mu commencé xeex man ba ma ñëwee lire ay livre am déglu ko rencontré naa ko plusieurs fois depuis permanence bi nekkoon bu Yoff toog naa mu toog may wax ak moom bu ngeen duggee léegi Facebook ngeen tapé carte sur table bi ko Pape Alé Niang invité woon j'étais le 3e intervenant bi émission bi jeexee maa ngi moom Bassirou Diomaye Faye dañu taxaw ci escalier Eugène Essa ma jàkkaarloog Ousmane bi discuter ak moom Bassirou ñu taxaw mu ne ma Seck est-ce que mën naa am sa numéro ma jox ko pour mu envoyer ma lien pour mun a participer programme bi doon dëgg donc pour vous dire que politique intérêt dugal du ñu ci ñi fi nekk rek di tappale yàq commune bi complètement gis ngeen seen réaction boo jógee ni ngay jàppale ni man kay bu ma leen dama lay jàppale li ma yor dama la koy jox mais doona damay jàppale téye li nga yor jàmmaarloo ki nga xam ne moom nga jàppale loolu du jàppale tappale je crois que li am bërki dem lu ñuy ñaawlu la mais na seen xel dal gis nga bu foogee ne parti yi ni ñu daan doxee noonu la passé doxee day il se trompe ña fa nekkoon du ñu Ibrahima Sène ku ma xam ma ci fulla ak fayda te je ne vais jamais céder le département xam nañ ma au niveau national xam nañ ma man du ma caaxaan du ma transiger man bu ma duggee ci politique ay principe ak jikko ju baax moo ma dugal ci politique mais nekkuma koy politique tapale fa ne ngay jaay sa ngoo tax politique tu am bande politique donc na seen xel daal Pastef benn bunt la am amul ñaari bunt li ci des nag ñun dinañ ko xeex ba ngeen xam ne fi ñu leen war a taxaw nañ ko taxaw li ma leen di ñaan rek mooy nañ leen voté massivement gagné leen parce que dafa am lu ñu am solo gis nga liste nationale bi quotient électoral lañ koy calculé tey raw gàddu yi mooy département ñeenti député kese lañ am ñeent got mais bu ngeen xoolee liste nationale bi dem na ci ay 57 léegi nag dafa am lu ñu koy calculé li ñuy wax le quotient électoral c'est très compliqué parfois di nga am 10 000 voix maanaam fukki junni voix benn député ngay am moo tax ma ne lu vote bi gën a bari ñuy gën a am te li ñu bëgg mooy téeméeri député ak juróom fukk ak juróom yi ñu mën a jël téeméeri député yi ak juróom fukk ak ñaar bàyyi gars yi ñett yi parce que ñoom député ñoo leen xam nañ leen ñor bloqué Pastef pour développer réew mi loolu rek moo leen ñor jóg bloqué Pastef barré ko la route pour développer réew mi loolu nag je crois que du ngeen ko seetaan parce que Demba Ndiaye yéen ñu jox pays bi réew mi donc je ne pense pas que aujourd'hui ngeen bloqué li ci des nag mooy ñu préparer la waajal local incha allah rabbi teg commune bi ci yoon parce que ay ñi fi nekk